retour Légende TV ñëwaat rek fii nga xamante ne mooy écurie Ngoundiane ñu fekk fii maanaam mbëru Ngoundiane yi ak Ndiak Sarr mi nga xamante ne vraiment c'est un coach exceptionnel bi nga xamante ne vraiment ku wax écurie Ngoundiane rek mënoo wax te waxoo turu Ndiak Sarr ñu fekk fi grand bi mu nekk coach bu am xel vraiment coach bu jàmbaare vraiment récemment rek ñu ngi ko doon décoré fii nga xamante ne mooy Lutte Ngoundiane Award ñu décoré ko foofu waa Ngoundiane décoré ko ñu ñëwaat fekk ko fii ci préparation combat yi nga xamante ne mooy combat Ousmane Production yi nga xamante ne vraiment le 18 janvier février incha allah grand Ndiak ñu fekk la fii tey en tant que coach de Mboudaay ne ni am combat bu mag keroog nuyu bu baax a baax. bon Mouride maa ngi lay fay di nuyu waa monde lamb yëpp di remercier promoteur bi nga xam ne moo dëkk Mbousnakh te tëgg combat bi di la sant di la gërëm ça fait occasion boobu ba léegi depuis décoration ba léegi gisante wuñu donc maa ngi la ciy remercier bu baax di la encourager di la sant di nuyu waa Ngoundiane ñëpp di nuyu rawatina mbëri Ngoundiane yi waaw. waa grand Ndiak ginnaaw bi ñu ñëwee fii tey ñu fekk la fii ak sa boy yi ñuy entraînement bu métti ñuy def contact champion bi nga xamante ne mooy Mboudaay ne am benn combat bu mag le 18 incha allah combat bi nga xamante ne waa Mbousnakh Production ñoo ko teg. waaw di sant rek bu baax a baax di nuyu mbër yu mag yi fi nekk yëpp ñoom Sa Ngoundiane ñoom Moussa Faye ñoom Libidor ñoom Ngel Jonn ñoom Ibou Ngate Mbin ci lew di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ñoom Modou waaw Modou Sidaay waaw li nga ma wax moom dinaa ci sawar waaw moom sawar naa ci wax bu baax a baax parce que mbër moom bu nangoo entraîné rek man dinaa sawar a wax ci moom te moom boo xoolee su fekkee ne at mi moom maanaam fukki weer la ak ñaar waaye boo ma ne fukki weer rek la ci entraîné wut maanaam fukki weer rek la ci entraîné ñaari weer yi rek la ci entraîné wut te ñaari weer yi mooy bi saison bi tëjee kon donc moom sawar na maa wax ci moom quoi parce que moom pare na vraiment pare na moom mën nañ ma taxawal combat am lundi mu bëre mardi mën ngaa taxawal samedi combat mu bëre dimanche parce que pare na waaw moom entraînement am daal jafewut quoi préparé ku jafewut waaw tuuti nga ciy dolli rek parce que mu mat quoi parce que pare na moom vraiment pare na. waaw ñu gis ne comme ni nga ko waxee préparation bi dafa mel ni préparation bi dafa métti mais daa mel ni préparation combat bi dafa nekk préparation boo xamante ne daa mel ni déggoon naa sax feebaroon na quoi ci ndax entraînement yu métti. waaw ma déggoon ci ay rimoon ndax loolu am na wala amul. waaw ñoom xam nga fi ñu toll dafa xaw a métti quoi parce que mbër moom bu demee ba bëre combat premier combat préliminaire yi mu bëre ko dem ba bëre deuxième combat dem ba bëre spécial. donc dafa war a yokk surtout xele moom loo ko teg dina ko attan ñoom du ñu feebar dañuy fatigué rek fatiguement la rek fatiguement moom bu naanee ay CA-semaine rek day jotaat en 100% parce que mbër moom mënta am doole te feebarut sportif quoi en manière générale moom bala moo am doole rek daa feebar quoi loolu du woon feebar fatiguement la woon rek yàlla may na ko jàmm donc reprendre na entraînement mosul bàyyi sax da doon meñ daa wàññi woon rek kon donc ni nga ko waxee noonu la pare na quoi vraiment pare na. waaw préparation bi fii métti na wala méttiwul ak mbër yi. waaw fii moom vraiment man sama entraînement mënul yomb daal mënul yomb parce que man dama gëm ne soo amee combat da nga war a entraîner soo amul combat da nga war a entraîner gis nga mbëru warut a bàyyi ba am combat door a teg boppam lu métti su ko defee day gaañu wala mu feebar su fekkee nag pare nga avant combat bu combat ñëwee da ngay meñcee rek ànd ak xel mu dal quoi man noonu lay paree mbër. mais Ndiak nit ñi ñu bëri di naan Ndiak day teg booy yi lu métti booy yi dañuy entraînement bu métti foofu écurie Ngoundiane ba tax na ñu bëri yaakaar na am na booy yi nga xamante ne c'est dañuy daw est-ce que loolu yaakaaroon ne dina wàññi ci mbër yi dara. non entraînement mënul wàññi sportif dara bu fekkee xam nga li nga war a def waaw parce que entraînement bi métti na trop mais nag du suur yëpp lay métti dafa am ay suur yoo xam ne comme lu mel ni lundi waaw lundi moom entraînement yi boo ñëwee moom physique bi day métti mardi après ñu sarse mercredi ñu contact jeudi ñu contact vendredi ñu menceewaat quoi pour samedi dimanche bu ñuy récupérer am loo xam dana ko mën a récupérer quoi métti wul vraiment dañuy mencee rek c'est que gars yi daa am lu bëgg lu yomb rek mais boo xoolee ñi nga xam ne ñoo fi nekk te am ay tour def dara ci làmb ñëpp liñ leen teg dañ koo tegoo boo xoolee Libidor yoonam yàggut Ngel Jonn yoonam yàggut ñi ci des ñëpp seen yoon yàggut donc Mboudaay nag bi mu ñëwee aussi topp ci ñoom xam ne maanaam ku bëgg dara da ngay def dara moom it yoonam yàggut ku nangu liñ lay teg daal vraiment soo demee stade mu yomb ko nanguwul nag boo demee boo gisee sa fan ba bul mere kenn xamal ne daal lépp loo xam ne dafa nuyoo ci dafa feeñ ci ngoro nuyoo woon na ci sëy ba dañ ci ndoxaan la dañ koo fayutoon quoi noonu la demee. est-ce que fas yéene ngeen indi fële mbooloo yéen waa écurie Ngoundiane. waaw pare nañ parce que li tax pare nañ mooy bu njëkk am nañ loo xam ne amuñu ko woon la buñ ko amat aussi liñ ko yaakaaree woon amewuñu ko woon noonu écurie bi am na kees goo xam ne donc day dimbale mbër mi saa yu yàlla dogalee nga ñëw écurie Ngoundiane tëgg fi mbër kees googu lañ ciy tëbb xool supporter ni ñu toll ñu jënd ay billets
jox leen ko ñi nga xam ne aussi mën nañu jënd fukki billet ñi bonne volonté yi nga xam ne dañu jënd bloc aussi ñu jënd bloc parce que aussi arène nationale boo ko rek Iba Mar da ngay dox dem arène nationale da ngay jël ay car kon ñi ngi woo autorité Ngoundiane yëpp rawatina Mbaye Dione ñu ñëw jënd billet yi loué car yi ñun li ci des danañ ko seere mooy bëri daan ñibbi bu soobee yàlla. waaw lan ngay wax mbokku mbër yi nga xamante ne ñoo nekk fii nga xamante ne mooy écurie Ngoundiane. li ma leen di wax daal mooy yokku cere loolu ñeex ku yokkul yaa wàññi waaw nañ bàyyi ñii daw nañ bàyyi daw bi te ñëw entraînement ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dafa metti moo tax ñu daw nañ ñëw rek ñun liñ bëgg mooy ñu jëriñu rek te sport bi moom nekkul ci gan quoi duñ tekku nit dum attanu ko parce que li nga xam ne bii man dama koy ànd ak ñoom di def te mën naa leen a jur ñoom buñ dee fukk damay def fukk wala ma def fukk ak ñaar kon man mi nga xam ne mag laa lépp lu ma dékku ñoom war nañ ko mën a dékku. mais Ndiack Sarr mu am problème bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci suuf Libidor seen champion bi. nga xamante ne bokk na ci ténoru Ngoundiane yi. Libidor dafa yàgg moom mënul am combat boobu ba léegi te moom mu ngi entraîné di lan mooy problème bi moom dafa amul ay maanaam ñi nga xamante ñoo nekk si ginnaawam comme ñi mën a dox seen combat wala moom lan mooy problème non xam nga loolu li koy waral mooy man sama man dafa am fu mu yem. man Nguel Dione pousse naa ko muy bëre 2 millions. Libidor pousse naa ko ba muy bëre 2 millions. sama man nag foofu la yem. bu ñu dee ba nga xam ne dañu war a bëri arène nationale nga xam ne leen di fay yenn kase yi ñu war a yóbbu yenn mbooloo yi dafay laaj mbokk yu ñëw jàpp ci autorité ñëw jàpp ci. puisque tey jii pour ma am combat Facebook du problème pour ma am combat Modou Sidaay du problème pour ma am combat Ibulaay du problème parce que ñi ngi bëre Ibulaay mi nga xam ne bii tey jii moo ci tane instant yi gis nga ko mi ngi bëri spécial te bu yàlla may nam day bëri grand combat Modou Sidaay aussi ñu ngi koy wutal spécial Mbine Thialaw ñu ngi koy wutal yeneen booy yi fi nekk yëpp ñu ngi leen wutal spécial mais ñun suñu man fi mu yem mooy pousse la ba nga bëgg bëre premier combat grand combat ba bëre deuxième grand combat troisième grand combat Libidor mi pousse nañ ko ba mu bëre 12 grand combat 5 grands combats 12 combats am na 6 grands combats Nguel Dione même chose bëri na ay grands combats mais est-ce que yow champion bi maanaam li nekk si yow Ndiack Sarr est-ce que booy yi bu fekkoon ne Libidor moom mu ngi dund comme genre moom mu def la comme sous forme d'idole moom est-ce que du am fugg boobu nekk si yow parce que ñu bëri ne nañ moom bu amul combat am na lu bëri loo xamante ne ci moom la parce que moom moo dul dem ci combat yi moom di bàkku di yëngal parce que lambu Sénégal yaay jaay sa bopp quoi waaw mais xam nga moom donc moom combat am ci bëre door jafewul parce que moom na yokk xadar bi rek su yokkee xadar bi rek li nga wax dëgg la quoi na yokk xadar bi yokk caay-caay bi mais moom dafa lewet dafa yaru ba ëpp dafa yaru ba ëpp moom balaa wane mbër rek dafa ngemb te or ka du loolu or lambu mbër nga war a doon ci biir lambu mbër nga war a doon comprendre nga moom ay comam loolu moo ko tardeel loolu rek moo ko tardeel mais est-ce que yaa ngi waxtaan ak ñoom waaw maa ngi waxtaan ak moom di leen sensibiliser parce que affaire bi dafa jot quoi nit ñaa ngi wax fu nekk di wax parce que booy Ngoundiane dafa mel ni dañoo am ay complexe ñoom pourquoi ñoom duñu wone seen bopp di yëngal comme mbër yi nu ñuy def di wax parce que Sénégal actuellement maanaam boo mënuloo déguiser nit ñi ba nit ñi man laa fan pour nga am combat day jafe quoi parce que loolu mooy maye léegi combat. non dama leen di comprendre par ci benn côté quoi parce que li ma leen di comprendre mooy boo xoolee bëre dóor bi ba grand combat ci saa Ngoundiane la commencé Libidor ñëw Nguel Dione ñëw kon boo xoolee ñoom 3 yooyu rek ñoo fi nekk ci ay mbër yoo xam ne ñu ngi bëri ay grand combat kon donc xale yi bu ñuy ñëw danañ maintenir bëre dóor bi parce que boo xoolee ñu woon ci seen gannaaw caay-caay bii Mboudaay na am amuñu ko Mboudaay na ñëw na ci pendant ñaari at ñetti at mu xuus ba war a bëri ci grand combat ñoom Libidor xuus nañ ba dem bëri ci grand combat boo xoolee bëre dóor bi comme caay-caay bi comme maanaam promotion bi boo xoolee ci Saa Ngoundiane la commencé jaar ci Libidor ñëw ba ci Nguel Dione Mboudaay na ñëw aussi mi ngi góorgóorlu mais Saa Ngoundiane ak Nguel Dione ñoo ëpp Libidor caay-caay ñoo ko ëpp promotion aussi waaw mooy li ma la wax dafa yaru yàlla mooy def nit mu yaru naturellement moom dafa yaru naturellement dafa lewet mais donc mbër la mais loolu c'est pas de responsabilité su ma doon tànn tey jii ki nga xam ne moo dàq bëri ci écurie bi barki alxuraanu karim man maa ko koy nommé du ma xaar kenn moo fi dàq bëri man maa ko koy nommé moo fi dàq bëri écurie Ngoundiane Libidor moo fi dàq bëri man maa ko koy nommé en tout cas gars yi critiques yi bëri nañ waaw critique yi mooy loolu rek dafa lewet mais amul solo parce que su saa yu ngemboo dina def fi góor kon donc nag autorités yi ñëw wax ak promoteurs yu mag yi Ndiack Sarr am na fu man manam yem pousse na ko ba mu bëre 12 combats doon na def dooleem di def xam-xamam di def alalam pour muy bëre parce que lamb dafa am lu mu laaj dafa laaj soutien kon man fi ma mën a yem mooy pousse ko ba mu bëre 12 combats pousse Nguel Dione ba mu bëre 11 combats pousse Mboudaay na ba mu bëre grand combat li ci des nag autorités yi nga xam ne ñoo mën a jënd 5 bloc mën a jënd 10 bloc ñoom ñoo ko mën a pousse ba ñu bëre ci bis yu mag yi bëre ci arène bu mag bi loolu nag autorités yi lañ ciy xaar ñoom Mbaye Dione nañ ñëw wax ak ñoom Gaston Mbengue tey jii boo naroon laaj mbër dafa jot aussi ngeen di laaj mbër est-ce que Libidor tey ban tendance da ko war a teg parce que Libidor daa mel ni booy sax ñu ngi koy jiitu léegi. waaw mais xam nga tey jii Libidor ku mel ni soq mi. bu ko bañee da koo ragal war naa bëri soq. war naa bëri ak Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2 adversaire am la
Sokh adversaire am la Marley adversaire am la ah ñooñu mënuñu ko bañ. mënuñu ko bañ buñ ko bañee dañ maanaam dañ def lu leen neex rek. lambu ji aussi li ma la wax rek mooy problème tey jii dafa am loo xam ne autorités yi nga xam ne ñoo mën a ñëw dig promoteur ne comme Libidor soo ko tëggee moo ngel jon ku danaa la gisal 5 blocs ñooñu rek nga mën a fexe booy yu bëri actuellement parce que lamb dafa laaj fere surtout arène nationale mënoo ñëw fay bu 3 millions te du la jaayal 1 million nañuy ñëw autorités yi wax ci suuf wala ñu jaar ci ñun xam nañ fi ñuy jaar bu ñu tegee ay billets ci taabal ji danañ wax ak promoteurs yi ñu sawar jox booy ci xam nañ ñun war a bëreel mbër yi lu ñu yóbbu seen kër la ñuy wër nekk ñu fi tànn ay adversaire waaye nag boo waree bëre 5 millions doo bëre kuy bëre 500 000 boo waree bëre 15 millions doo dem jël mbër mu jël 1 million. lay wax ci waa Mbousnakh production ca kaw ca kanam mention spéciale kenn amul lu leen wax lu may ñi ngi yokk lamb Ngoundiane ñu mel ni ñoom buñ ci aman ñett ba ñeent léegi bëri Ngoundiane yi ñëpp xam leen maa ngi leen di sant di leen gërëm rawatina yow Murit maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ne la yoon yu bëri na ay dëkk waaye del moytu rek waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla bu la dégg jam waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla bu la dégg jam waaw yàlla bu la dégg jam te lépp lu ragal yàlla boo ci yàlla boo ko gis ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam dem ba am nekk télévision li nga xam ne yaay ko ci mébét ak fi nga bëgg a yóbbu litu lamb Ngoundiane yàlla na la yàlla may kattan gi ak doole gi ak sañ-sañ ba nga àgg fa di ñaan autorité ni ñu war a jàppale mbëri ñoo jàppale leen ko yéen tamit seen bopp maa ngi koy sant di leen gërëm waa di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam wa salaam.